Assalamualaikum warahmatullah. Nuyu kilifa di nuyu fi nek yeb di nuyu kilifa adayi ak responsable yi nga xamne ñom ñoo représenter administration biñ fi nga xamne mom ñoo fi tok. Man nak damay faral di wax ci mbolo bu muy jéggali kaddu ma jéggalu ba muy benn yoon ma def ko ba muy ñaar yoon def ko ba muy ñetti yoon ndax wax neexul te bo toge ci mbotay yi may ni mu bir la ni li ngay wax ñi nga togal ñoo ko gëna xam fop mu bir la ne li ngay wax ñakul ne ñi nga xam ne ñoom ñoo toog jaar nañ ci ba noppi dafay laaj booy wax nga jéggalu bu nekkee am na loo xam ne am na ci dog dog rek ñu jàpp ne du ci man suñu borom rek moo yeyoo na juum bu dee am na lu ci baax it ngeen jàpp ne moom moo ko soob man nag ñu ngi wax ndawal buur ci lañ bokk te kon ndaje yu mel nii bu amee dafay laaj ñu jël suñu kàddu wax suñu xalaat ci ñun niñ ko gisee ci fànn bi ñuy yëngu motax may jéggalu ci kaddu ma fi yëkëti waaye di xamal ne rek tey moom tem gënu ko rëy li ñu fi dégg ni tey borom xam-xam yi léegi ñuy wax nañ ko li ñu wax kenn mënu cee teg lu dul agongo waaye nag wax-waxaat comme ni ñu koy waxee rek du bari wax xam la ngay wax la pour mu jëriñ ki ngay waxal te minit suñu wàll bi ñuy fi yëngu buñ ci gënee leeral du ñàkk yéen it buñ ci demee ñu gën leen a am ñu yóbbaale thème yi fi wax nag muy ñaari thème yi bi ñu ci gën a soxal moom mooy wàllum semence des jeunes c' est un thème central te li ñuy wax semence actuellement ci monde bi sax laay waxuma la Sénégal c' est un cancer social maanaam dafa dugg ci biir gox yi mu duggee fa noo xam ne dafa yàq àdduna bi ba tax na borom xam-xam yi ñu bëri dañ koy wax ak it nag nan ngay amee liggéey sama kilifa yi toog wax nañ ko léegi nii Cheikh Khalil Ibrahim wax na ko ci ay téeréem nee na fidèle bi ne peut s'épanouir que dans la quête de ce qu'on appelle le licite nit ki boo nekkul koo xam ne li ngay ut na nga koy utee nekkul lu baax je pense que nekkul li gën ñu mel ne Serigne Touba aussi wax nañ ko ndax ñu ngi koy wax sama kilifa gi wax na ko léegi si li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam jaddi nafsu Serigne Touba wax na ko et lu leer la fa bind la même chose et moo tax nag ñun bu ñu nekkee ay ndaw bu ñu xoolee rek ne war nañoo mën a am liggéey ci nu ñu gën a neexee déedéet sama papa bi wax na ko léegi nii nañ ko utee noo xam ne maanaam du nekk lu ñuy wër lu yomb pourquoi moo xee ko noonu mooy xam-xam borom xam-xam boobu Raymond Barre ancien premier ministre français daf doon faral di wax naan on peut combattre le semence dans le travail c' est en travaillant qu'on peut combattre le c' est un peu comme paradoxal mais dañu woon laaj ñu liggéey liggéey boo xam ne dina ci gisee njëriñ et li muy boobu nag amul woon woon cee def xàjj ak seen pourquoi woon cee def xàjj ak seen jamono ji ñu toll au Sénégal ndaw yi dafa am loo xam ne dañoo dab te mu nekk dëgg nag bu ñu waxee te yàlla tax mooy maanaam 42% des demandeurs d'emploi au Sénégal ne sont pas qualifiés. Maanaam amuñu xam-xam màccuñu. 60% des demandeurs d'emploi amuñu sax li ñuy wax entre en 6e. Donc ñu ci ëpp jànguñu. Waaye ñu xool nag ci biir 42% yooyu 56% ci monde rural bi lañ jógee. Mooy man ñi ñu nga xam ne ci àll bi lañ dëkk. Saalum saalum nañ. Waa bu ñu jàngul nag yàlla may ñu xam-xam boobu. du ñu def ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu démb te ñu nekk suñuy référence ñu ñoom Mame Mbaye di Mame Serigne Touba ñeneen ak ñeneen ñëpp xam nañ ne Mame Mbaye fut un grand cultivateur li may wax nii sama kilifa yi mën nañ koo témoigner te li ñu ko may lenn rek la dañoo xam ne suñu borom lenn rek la jox loo xam ne loo ko jox mu delloo la ko mooy suuf la terre loo ko jox rek mu delloo la ko yàlla suuf rek la ko may agriculture boobu nag moom la le président de la république Macky Sall woo nit ñi ci PSM boobu ngeen di dégg mooy dans l' axe 1 boobu ñuy tuddee transformation structurelle de l' économie et de la croissance et ci transformation bi daf ne dem leen ngeen xool nu ngeen bayee transformé wu pour mu mën ñoo jëriñ la preuve mbokki baykat yi nekk fii gis nañ ne am na avancé yu notoire yoo xam ne jot nañ ko cee def du nag loolu rek moom mooy régler le problème ndax xool nañ ne au Sénégal lu mu metti metti nañ ko nangu te yàlla tax le travail
ak li ñuy wax le savoir ñom ñoo nek les seuls boucliers yi nga xamne ñoo mëna faire face à ces trois problèmes ma cité ko li ñuy wax délinquance mom moy traduire vers ce qu'on appelle violence yi ngeen di gis ak insécurité bi ñom lañ wax la mère de l'insécurité li ñuy wax acculturation mom le sama baye wax légui ni acculturation mom moy indi le changement des valeurs la crise des valeurs benen élément bi mom lañ wax l'obscurantisme obscurantisme bob mom moy transformé wu dem ci li ñuy wax manam terrorisme parce que nek bu jaxlé xam fenn fu jëm en général day nexa bu ma mom lañ wax ko am wëru way da ngay nexa pousse bu ñu pousse rek da ngay jaxan lool mo dal actuellement le monde actuel té ñi ci wo nak suñu mbokk sénégalais yi ñu xamné lepp ci xam xam la téggu ak ci liggéey liggéey bobu nak nañ ko def avec sincérité ñu xamné ku waxu suñu jéxul yoon bi du mësa jéx ñu jéggal rek encore une fois comme niñ ko waxé won légui di ci jéggal ba muy ñaar yoon diko def ba muy ñett yoon ndax wax nekul té ku sañoon bo waxal ba noppal rek ñu na agongo do am luñu ci tégal di réñen jëf ci téwlu bi